toy àndal ak déeg itam du tee sangu war na ko Sanda Mbàkke man lay laaj ñi la ñuy sangoo faata dangay wut ndox mu laab toog fi barabu laab te sutullu jublu penku waa bisimilah raxas sa loxoom ndeyjoor ba ci sa takku jara ñetti yoon raxas sa loxoom càmmoñ moo mel noonu raxas li tàmbalee sa jumbax ba ci say woom te booy raxas sawukaay ba nga wax ci sam xel li fas na maa yéene sam farata ngir yàlla na njàppum benn loolu mooy li nga daan raxas ñetti yoon sa njàpp ma nga raxas ko benn yoon nga tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq boobu sa karaw bopp mu ci sab ja ba lépp tooy nga raxas sa bopp ñetti yoon tooy mu ne na lépp tooy nga raxas sa nopp ndeyjoor biir gi ak bit raxas sa nopp càmmoñ noonu raxas sa wetu ndeyjoor tàmmulee ko ci sa mbagg ak say woom raxas sa wetu càmmoñ noonu raxas li tàmbalee sa woom ndeyjoor ak ci sa dajoor raxas sa woom càmmoñ noonu raxas sa gannaaw ba mu daj raxas sa dënn raxas sa biir mu jeex sang faata nag li jàpp solo mooy naa koy yéena na fépp tooy na nga bomb fépp wala parce que li nga wax am na solo lool macha allah jërëjëf soxna yu baax yooyu seen liggéey rafet na am na solo wax nañu yi nga xam ne mooy waral nit war a sangu farata wax nañu itam naka lañ koy defee muy bind boo xam ne na daana mag ñoo xam ne xamuñu mbokk yi Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne mu kallaf suñ ko def loo xam ne xamul ndox de suñu borom digal te mu kallaf mu nekk lam gën a war a xantewoo ginnaaw ba mu gën a yàlla ba noppi mooy mu xam laab ak tey laab ak lépp lu ci aju laab nag xam ni ñuy jàppoo moo ci gën a yomb ndax bala ngaa jàpp war nga ne dindi sax ndox ma ndax mes na ko jàpp wala déet xeetu ndox yi daaw jàngal nañ ñu ko fii ci jotaay bi tax gone yi ñoo ñu ko jàngal yaakaar naa fàtteguñu ren nag weesu nañu ko ñun foofu dem fu gën a kawe foo xam ne ñoom ay at yu bari des na ngir ñoom loolu war leen mooy sangu farata waxuma nag di xam ya nga xam ne ñoo koy waral tudd nañ ca mën yu bu génn ci nit ci mukallaf lay génn nee nañ nu mu mën a génne rek ci mukallaf te banneex waral ko wala mu ñàkk xam lu ko waral dañuy sangu farata banneex bi mu baax moo am bu fekkee moo waral mën yu ba génn sangu farata war na moo xam ci ay dara la ko fekk moo xam daa fekk mu yew ñu boole ci daj ne wala sax nga gis ci mukallaf gis ci ay yéreem loo xam ne bàyyiwu ko ca woon ay tooy la wala ay taq-taq la te xamul lu mu na jàpp ne loola man yi la ndax barab ba mu nekk moo tax su boobaa dañuy sangu farata war na mu nekk te ne ñaari way dañ dëgg saa bu àndee sangu farata war na ca jigéen ñoo xam ne dafa gis mbaax ba set sangu farata war na waaye itam koo xam ne dafa am doom doonte ànd ak deret sangu farata war na ko bu setee ñeneen ñeent yi mooy waral sangu farata ñu di gën ñu nag ci sangu farata jàngale bu jàng mu leer te gàtt mu def lu am solo te bu yéene ci feeñ ñun ñëpp dëgg dañu ne lépp solo ci sangu farata mooy na yaram bu ne yéene moom lañ sangu farata yaram moom yëpp tooy te buy tooy na ànd ak muy bopp bi nag programme dañuy wax naan nañ sotti ci bopp wala bu sotti ba noppi doog a bopp ñett yooyu mooy yi ëpp solo kon faram-fàcce gi am na solo mat naa def ndax yow rëy mi Serigne Touba jël na temps bu bari jàngale ko jàngale bu leer te tasawul sixaar Serigne Touba nag lu mu def temps xam nañ ne njariñ kese la kon ñu bàyyi ci xel
te ñaanal leen ñoom ñi itam yàlla may leen ak ubbi may leen xam-xam bu yaatu te leer bañ maa taxawu seen njaboot ña leen tuddee ñeneen ci lislaam donc sëñ Abdou ñu jàll ci xale yi nga xam ne ñoo doon tari bismillah. barakallah jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadel am na sama borom faylam ci commentaire yooyu kon dañuy àgg dañu wéyale liggéey bi rek boo Serigne Fadilou Fall mu ñëw moom it barkeeru bokk ñi nga xam ne dañoo